nopp mës a dégg ku mel ni sëñ Touba te buñ ko maasee woon nangu loolu lépp jàpp wengal geeg dégg naa barki dem ku mën a kàcc ñu mu posé ko question na ko yaa jëkk a tabax jàkkay sunna ca Touba waxu dëgg kàcc na bañ koy fayale muy jàngi jàkkay sunna ngi fi bi mu demee ba ñëw jàkkay sunna ngi fi sëñ Touba ilallahi bil qur'ani wa sunnatil di hadat ni saraftul kulla wal xalbu xaashian bañ ko waxee la waroon a jëkk a wax mooy waxoo dëgg ki ko posé question bi ne ko yaa jëkk a tabax jàkkay sunna Touba waxoo dëgg xam nga ne ñàkk jom weesu dëkk bu sa maam góor moomoo ko ñu wengal la fa noo ko mën a defee lu kenn mës a def yow mi ko wax yow mi laaj bi waxoo dëgg yow mi ko tontu boo ko saxalee waxoo dëgg jàkkay sunna la fi jiitu ndax ki la fayal jumaa la def te moo la yóbbu nga jàng xam nga ko yow ma ne maa la wax man ne yow gànn na yow mi ne jàkkay sunna yaa ko jëkkee def Touba waxoo dëgg ki la ko laaj waxul dëgg bi ñuy def jumaa ki yóbbu defar jumaa ji moo la yóbbu nga jàng nooy jàngee ñibbi si ci barkeem roosalaatu ñëw di weddi naan yaa jëkk def jàkkay sunna Touba boo fi jëkkoo def jàng la nga koy xamee ne dëgg mooy bañ ne ko ràpp tëj mënoo koo tijji yaa ko fi jëkk def bañ ne ko ràpp tijji woo ko kon xam nga ne jëkkoo ko fee def ñàkk fayda nag weesuwul sa maam sëñ Touba gërëm ko sa baay sëñ Touba gërëm ko ngay weta ñaama ngi ni ngir ay yónnee yun lay jox ak financement addiyee ko gën a simple gën koo yomb gën koo neex lekk financement baaxul ndax ku leen xool gis ni ngeen mel yéen a ngi dellu ginnaaw di yeex di weex di sonn di ŋar di mar te doo naan te doo wéy te nëbbutoo ko laqatu te doo sol lu jot daray adduna jërum jox leen seen bopp Sëriñ Touba boo leen bëggee noppal wasalaamaaleykum wa rahmatulah. bu dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc